fofé jappalé né kon tak déré ñoo wat ci ci mbéd ya ci ñextu lay bëss bi ngir nak doxantu sa fañu jaayé sangara sa bari ci bari kon noné lañu gis né kon nañu taxawé jaadul ci yoon nono sa sax ñu tejj la lu tollu kon ci fukk ci ay bar mu jëna ñu leen tejj nak non nit ñen ci askan wa amna ñu ñu tek loxo lu ci lo sa dañ ci téwlu Younou Sa Baldé ma andon sa visite ba digante pikine charo yi jam gën ci kambaw ak yembal ñaar fuk ak ñetti bar lañu visiter kilifa yi némé ko fa ay manquement yu jiggi dayo ça c'est pas légal ça nous le reconnaissons ba tax kilifa yi jël ay mesures ci sasi ci noné ñu tejj lu upp fukki bar manquement yi barena manam liñu respecté wul loi bi barena démé na ci local biñ koy défé ensuite problème licence parce que gis nañu sax ben licence bo xamni mu ngi daté 1966 aussi da ngay ñew ni petite licence la am mais di fonctionner comme grande licence lenen li aussi moy ñu ñew ci ba ci tatu école ti jiko fa ci ciaro yi ay bar clandestin yu jiggi dayo lañ fa neméku fofu nak police interpellé na lu tollu ci ñaari fukki nit ak juroom ben bokko na ci juroomi xalé yu jigen ñen ñi amuñu carte nationale d'identité am sax ñu yor ay faux billets de banque xalé yu jigen yi ñom amuñu carte sanitaire mënuñu sétane respecté wuñu loi bi kon dañ leen wara pousser ñu respecté loi bi bar buñ koy wax dafa am ñuko wara fréquenter waaw mais fréquentation bi aussi dafa am âge buñu gisé xalé bu ndaw di fréquenter fofu wala sax di and ak wayjuram muy fréquenter fofu lolu problème la ñu gis ni rek fepp fu délégation préfet bi jaar askan wi de ñom ngén nañu woné séni mbété ak ko contenté préfet di len ñaax rek ñu collaborer ak force de l'ordre yi